Gero ger ñangi ni dal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan dafa nekk ko xam dafa ñëw pour defar àdduna wala defar fii de àdduna suñu tubaab fu mu dugg gis nga moo tax fi ne ba demee Europe wala foo dem tey gis nga isbu yi bu ñu tàkkee seen bat sol seen yére fu leen neex la ñuy dugg kenn leen visite loolu xamul leen ko may tubaab yi dañu leen yàgg topp ay caméra def leen lu ne pour xool xam nga tubaab yi ñoom seen dëkk kenn dafa nekk noonu ñu lay bàyyi noonu dem ba xam ne ñii kat amuñu soxla ci loolu dem liggéey wàcce toog seen kër jàng xasida répété wala ñu tëdd nelaw bu ñu ñëw liggéey amuñ ci duñ dem baar xamuñu ko yëpp xamuñu ko suñu ñëw ci loolu waaw kon loolu yi wane kon sëriñ bi dafa bokk ci ñi nga xam ne maanaam dafa ñëw pour defar àdduna du ñëw fi pour defar li parce que dafa ñëw pour defar jukkoy doomu aadama yi gis nga am loo xam ne si nday mënu ko bàyyi mënu ko xasida rek moo ko mën demal Touba ñaata nit ngay gis ay junni xale yoo xam ne ay fukki at ak juróom benn boo bu ñu dox ci mbedd nga weq bal dañ koy moytu te maanaam waaw te maanaam du seen yaay du seen bàyyi de xasida yi ñu jàng la xasida moo gën a boo amee xale bu ta wala ku la jaaxal fexeel bi jàng xasida rek tabarakal sëñ Ahmad Lagat xasida waxtaan bi am na solo foofu sax laay dugg ci xasida gi ñuy wax safar da nga koy gis ci màggal gi doo koy jot moom ñu koy def ñu ci bëri daanaka jeune lañ koy def maanaam di ci fàttaliku màggal gi xasida safar gi te bu ñu waxee sëñ Ahmadou Lagat xasida safar googu lan lañ ci jublu woon ndax loolu dama ci am mbégte lool ak cofeel lan la ci waaw loolu mooy li ma waxoon léegi xam nga sëñ bi lu mu bind lu ne da koy bind ngir ëllëg kenn du mën a am foo teg si tànk ba wax loo xam ne waroo ko wax ndax moom dafa jëf ñu gis mu bind non dafa jëf ñu teg suñu bët mu bind itam ñu gis xam xasida googu li ko tax a ñëw sax bokk na ci ngir mu leeral ni safar li ko tax parce que fi mu toll nii bari na ñoo xam ne itam bu njëkk màggal li ñu ko jàppe woon ak li mu doon bokkut loolu nag moom xasida gi dana leen dimbali ba nga xam ne nga xam ne kat suñu tubaab wootewul ambiance wootewul ay xum-xum ay nangam ndax li mu woote sant yàlla moo tax gis nga te sant yàlla li ci njëkk mooy bernde maa dégg ci kàddu suñu bilaat mu ne suñu bilaat ni suñu tubaab bi mu wootee sant yàlla dafa xam ni ku am gileen ba ci nag ba ci xar ba ci ginaar boo amul dara nag nee na demal nga dem fañ koy defee ci ña ko am ngay xewlu nee na yaak ña ko def maanaam yéen bokk ci yàlla loolu tax sawar wàcce suñu dafa bëgg a dimbali nit ñi mooy maanaam lépp loo xam ne xam ne nit liggéey ko ba am ko ci yàlla day jafe da ko liggéey ba téye ko ci loxoom ni ko daani jël leen gis nga ba mu liggéey ba ñëw yàlla bu mu ko laajee loo bëgg bu ko neexoon ne ko maanaam samay waa kër nañ dem àjjana dafa leen xewal nangam fa nu wax irham jami'an la wax waxuma la ay tarixa ak ay jullit de yëpp ñëpp lañ bokk yërëmal mi def yaa malikal mulk dana ko yow yàlla yow nga xam ne même mooy lépp su ko neexee jégal ñëpp du ko wàññi dara te liggéeyam bu rëy boobu noonu ñëpp ci xaj kooku kon tey jii maanaam ñëpp ko amal njukkal suñu tubaab boo toppee histoire am ci côté maanaam la ko daggee ca maanaam jamono yi nga xam ne maanaam fi la fi bëri nekk ba tey jii foo dem gis fa mu def ko loo xam ne nit mus ko def luñ ko woo lu yàlla nekkul mënoo fexe ba am ca lu toll nii maanaam ci moom te suñu tubaab amoon na possibilité maam nekk lu ne ndax bàyyi mi fi jóge boobu ñëpp ko daw jublu buntu buur yëpp ko daw jublu lu wax te boobu ci armée la gis nga sax bañ ne ana Ahmadou Bamba ngir wax ak moom sax dafa jóg taxaw maanaam bi mu jógee taxaw ñu ne ko dañu bëgg maanaam nga jege sax mu ni leen maa ngi dégg maanaam ngir jéggat gi mu jéggat nit ñi rek loolu ay tegg damay ko te boobu xale la nga xam ne dañoo bëgg ànd ak yow dem jaale ji ko nguur nanga bëgguma tudd parce que ñun ñëpp maanaam c'est sete nga fi xam nga te yow itam kat dañoo bëgg na fa sa bàyyi nekkoon maanaam nga taxaw noonu loolu war a maanaam xas dëgg xaalool yar kan wàcc sëriñ bi xamal ne ni man maanaam jomm naa jeng jëm ci bunti buur benn buur suñu borom ñëpp ni kii wóor dafa dox yow jamono yi xam ne yow ñii ñëpp ngi daw kenn ku ne amul foo jëm ñëpp làqatu buur yi la ñëpp ragal ndax te tubaab yi ci lañ fi nekkal yow tey nga am fi taxaw ñoom waxante ñoom loolu ñu kon kii kon dafa déclaré guerre waaye sëriñ bi dafa nekk koo xam ni mën naay la boo ko xamul bu fekkee xamoo sëñ bu dëgg sax mën nga ko bëgg lool ak ci moom ak yëg waaye boo xamee sëriñ bi maanaam léegi da ngay dépassé sëriñ bi léegi xam nga def da nga naan sëñ bi amatul xam nga ko am
yàlla moo am xam nga ko mos a laaj ni ma sëñ Bay Sarr dafa mas a wax ni sëñ Tuubaa yàlla nga te yéen da ngeen di bañ loolu ma ne ko waaw ma ne ko yow yaa ngi dégg saytaane de ma ne ko li tax ngeen naan diw mi saytaane la mu ne ma ah dafa saytaane rek ma ne ko saytaane da nga ko mas a gis muy déedéet ma ne ko jeex na sëñ Tuubaa bu ne ko yàlla nga wàcc nga ndax sëñ Tuubaa koo xam ni léppam yàlla la xëy yàlla gontu yàlla mus sa am yëru am poos mus sa laal xaalis ku ñëw mal tegal ku ñëw sa soxla ko mën la jëlal dem ah dundam gépp ci ay naqara ki tiisa ki yu métti rek maanaam la ko dund ngir ñun tey jii la waxoon lépp benn pat benn xoolal maanaam li mun taxaa ba joxat fi Ndakaaru gii xam nga loolu yàgg na sëñ bi naa ñëwoon Ndakaaru nekkaat mun taxaa ba pare nekk nag mbégte moo xam ni maanaam mbooleem nit ñi sax dañuy bëgg te ñoom ñu xam ne leen bëggal te loolu xam nga li firndeel maa na ko wax rek suñ Tuubaa mu ñëw sax tëj ko ñu ne waaye ana mbégte ma commencé na ba mu ñëwee fii tëj jumaa ji dafa xew ci biir jumaa ji xam nga ni loolu milliard mënu ko ah ndaxte maanaam li fa xew lépp maam sëriñ si dañ cee wax ba sonn ñu ngi dara Abdoulaye Wade ko mën a jubalee Macky Sall loolu ay bu doon fekkoon maam ay milliards da koy def kon am na bu yàgg Khalifa Sall lu ko tax a génn ñëpp wax nañ sëriñ si wax nañ am na ñu ci wax sax maanaam ba génn àdduna te ay kilifa lañ te maanaam taxul mu génn waaye li ñu mën taxaw jox fi Ndakaaru bi bu mu ñëwee rek gis nga nuñ ko mën a waxee waaw maanaam waaw jumaay ji Masaalikul Jinaan xam nga sax Jinaan lu muy firi ni ko du wenn yoon de ay yoon la xam nga loolu ko moo kan dafa woote Masaalikul Jinaan yoonu àjjana yaa ngi ubbeeku na léegi nag li nga xam ne ubbeeku na mooy gis nga yombal na lu bari lu jafe woon ba pare Dakar nekk dëkk boo xam ni bari ay rab bari ay yàqu-yàqu mën naa yàlla dëkk ndox la li gën a bon ci Sénégal ci Afrique bi mën naa li ci ëpp mu ngi fii ci maanaam mu ngi fii Dakar gi see nga foofu noonu ñu def jumaay ji ñëpp xam nañ ni juróom-ñaari junni camion lañ fa jëlee ci ay mbalit ak ndox mu fa doon tonne parce que foofu dex la daanaka mën naa la nga xam ni dëkk la nga xam ne bërëb la boo xam ni kenn mu sa xalaat ni fii sax nit mu ne fa taxawal ab néeg ba fi taxawal nangam dëkk bu rob la boo xam ne bi gën a bon ci Dakar fa la dëkk sëñ Sir Matar moo fa jëlee waaye léegi yow sëñ bi ab dëkk kay buñ la jëlee la gis nga li nga dégg ay junne may mu naag ay nangam yi nga dégg ci dëkk bi yëpp ay ñi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd yi doon kenn xamul lu leen ko def ak ñi nga xam ne dañuy xëy rek dëkk ci def ci lu bon te maanaam du nga def ñoo xam ne dañuy sàcc yoo xam ne sax xam sàcc ki li muy sàcc nii maanaam amul ko benn njëriñ jàpp ko doogu yii yëpp maanaam rab yi ñoo ko doon def sëñ bi jëlee ko fa andil leen nag Masaalikul Jinaan xam nga yow dëkk ku la fa jëlee la fay yàq ba pare andil la loolu yóbbu àjjana kooku moom lu la deseel te mu nekk dëkk boo xam ne li gën a métti sa àdduna bokk na ci maanaam fii lañ la ko kii defee wa moo tax may la sëriñ bi dafa nekk koo xam ne si nga lii nii nit ñi romb nañ ko de murit yi gars yi ki nekk di wax nii rek romb nañ ko del xool xam nga lu ñuy ñaan dañu fi yàgg sëriñ bi ku fi yàgg ku ne di nga xam lu mu liggéeyal suñu borom sëriñ bi du ko ñuy xeexal du ko ñuy waxante du ko ñuy saagal du ko ñuy nangam nañ fi yàgg rek jërëjëf sëriñ Ahmadou Lahad Khassida mbokk yi gis ngeen seen jotaay wàccaayu màggal 18 safar waxtaan yi am solo tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax tam dañ koy waxee rek saa su ne itam di waajal màggal bi nga xamante ni rek ñu màggal Touba cant bi dégg ngeen wax na ci sabab bi leeral ci xasida yi leer tamit liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëriñ bi sëñ Ahmadou Lahad foofu la ñuy fas yéene tàggatoo rek plateau bu am solo la macha allah ci jotaay bu am solo xanaa di waajal li nga xam ne rek moo di 18 safar bi insha allah rabbi waaw sant nañ leen baax di leen tàggoo kàddu yi suñu Abdou Lahad Mbacké di ko soññi kilifa diine yi ci réew mi yëpp ndax sëñ bi moom dafa doon koo xam ni maanaam képp kuy woote ak bennele da ko cee fekk boobu képp kuy woote ak taqoo ak bennele da ko cee fekk ndax bu fekkoon ni wutul benn kon mën naa la kon du woote matullaahi ba mu liggéeyee pare itam kon ba mu liggéeyee pare yàlla laaj ko lu bëgg itam du wax ne yërëmal ñëpp waaw. léegi nag li ma ci bëgg a leeral mooy kilifa yi nañuy wax seen taalibe yi dëgg xam yu bari na yàq-yàq yi bari na léegi sax mën naa la maa fokkati sax maam ñu ëpp doole sax sëriñ si ñu ëpp doole sax ci kër sëriñ si ñi nga xam ne dañu bëgg suñu borom ndax sëriñ boo xam ne yow bu kilifa ñi maanaam ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ bu ñëw ci yow nga fonk leen ñeneen ñi nga xam ne lu ñu am jox la ko bu ñu amee say doom yëkkati ko jox la ko lépp loo xam ne tey ji maanaam mën naa la lu ñu am la lu sax ci xol ñu mën ko yëkkati jox la ko ndax doom ak alal ñoo gën a sax ci xol te taalibe lu ñu am rek yëkkati jox la ko léegi ñu ngi nag war ngaa fexe ba nga xam ne bu ñëw ci yow ñu jëkk ci yow suñu borom waaw
waaw loolu nañ ci bàyyi xel sëñ Abdou Lahad Mbacké képp ku déglu waxam xam ni mas naa wax ni bépp sëriñ boo xam ne da ngaa toog sa buntu kër gaar sa oto yor sa étage sa taalibe dawal ab sareetam ba ci sa buntu kër yëkkati ñaata téeméer jox la ko nga jël ko nee na moo def sëriñ amoo ngor waaw bi ki topp mooy sëñ Soyo Mbacké mas na wax ana ko sa ñëw ci moom ni ko man ko damaa am sama benn mbokk moo xam ne ci laaj jëmbalu waaye daal man dama gis ni daal lépp lu ma gën a bëgg rek maanaam moom moo ko gën a bëgg moom te daal gis ma ci moom yàlla daal mu ne ko am nga ngor am nga diine amoo fulla nu ko diine fu mu xëyit bul fa gont yaa ngi déglu sëñ Abdou Lahad Mbacké mas na wax Njugo Kébé mas na ko gane si ci ak këram damay tënk rek pour mu gaaw ci këram bu Njugo Kébé woon ko lépp naa ko lii dama ko importé lii nangam lii dama ko jëlee fii plan bi Europe laa ko jëlee nangam ba mu paree dafa génn ci mbedd mi ànd ak moom ndox ba sori kër gi taxaw bor ay loxoom jàkkaloo kër gi ne ko rafet na de waaye leen képp ma jaaxal àdduna du kër ba àdduna du kër nag man am nga kër tey ana maanaam ka ko waxoon ana kam ko waxoon Njaga Mbay bi woykat ñëw na ci moom ñu ne ko kii mooy Njaga Mbay mu ne waaw ñu ne ko moo la woy wa sëñ Abdou Khadir xam naan Abdou Khadir Jeylaani xam nga Abdou Khadir nangam mu ne ko xam man Abdou waay mii dama tooñ nga ko moom du xaar dëgg fu mu ko fekk koy wax ab sëriñ noonu lay mel loolu nañ ci bàyyi xel parce que nit ñi léegi réer nañ ci côté boobu fi ne léegi istar moo am boo nekkee istar rek yow ñëpp topp la waaye fexe na woon te maanaam sëriñ bi liggéey na loo xam ne maanaam ba adduna tukki moom dama sa yàqu xanaa kay nit ki moom maanaam moo ci yàqu rek te Mbàkke bi wax na ba tàyyi ni man li ma am Mbàkke sant Mbàkke may ma ko liggéey yàlla moo ma ko may Sëriñ Tuubaa wax ni bi ma fi jógee da nga jàpp ci sama lii ak sama loolu kon lu war a ni kon képp ko xam ne nekk nga ci yoon yi kon yaay sëriñ bi ku ci nekkul te maanaam yow yàqoo ci affaire bi dara nañ bàyyi xel loolu baax a baax maa ngi nag lu waay def sa bopp nga ko defal ku ci def benn bu déwénee da nga xam ne maanaam defal nga ko parce que sant yàlla la woote sant yàlla nag yàlla xam nañ ne dafa mën a fay waaw suñ ba ñoo ko sa maanaam barax ko ci boobu da ko barax ci yàlla direct sant yàlla waaw kon nañ ci gën a góorgóorlu lu jàmm nga def ko sant nañ ne baax ci ñaan seen jàmm ji itam yàlla na saxal jàmm ci dëkk bi ba kenn ku ne ci li nga ci yéene suñu doon dafa leen ci kaw seen njortu barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf jërëjëf Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida mbokk yi tabarkàlla di ko santaat bu baax a baax di ko santaat mbokk yi ci xam-xam ji sell gi tam rafet loolu tam te wóor macha allah ñu fekk si waat ko fii ci rek ci résidence am ci moom di ko santaat bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko waaye tam ci waxtaanu spécial màggal Touba gi di ngeen ko màggal 18 safar macha allah di ko santaat di ñaan rek suñu borom tabaraka wa taala guddal fanam lool doole ko defal tawfiix ak tey sëriñ nag yaaxa defal ko saxab daara yi ni ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu yàgg lool léegi jëflante ak askan wi waaye tam saa borom bi di ko defal ndam saa su ne ci li muy yëngu bu baax a baax a baax mbokk di nuyu mboolem équipe technique bi nga xam ne rek mooy jàmm ji info point net ci wàllu éclairage bi caméra bi montage bi Cheikh Abdoulaye moom laa koy wax tey jàmbaar la lool ci liggéey bu am solo bi ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf ci wàllu présentation bi seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa di leen jox dig daje ci beneen plateau incha allah di leen jox tamit màggalub jàmm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na